mi ngi noonu c'est Sëñ Fallou Thiam le numéro 8 qui est en train mi ngi noonu ñu ngi koy jox le meilleur joueur de la deuxième demi-finale Sëñ Fallou. di wax waa Louga waaw nañ ñëw suba quoi nañ ñëw suba final bi incha allah quoi dinañ def lu ñu mën quoi pour andil leen ko ndax mérité nañ ko waaw bu ñu jógee Louga moom kii bu bëri lañ def ful bu garaaw lañ def ñu gunge ñu ay paa ak ay mère di jooy suñu ginnaaw gunge ñu tey ñun yoon la kon tey ñu joué final yóbbu leen coupe du biir Louga ngir fay leen loolu. après phase nationale lan mooy objectif waaw rejoindre ay club yi nga xam ne mooy loolu quoi pour mën a am contrat professionnel loolu mooy sama rêve quoi instant bii nii. mi ngi noonu Fallou da ngeen di monter en national 1 sa club bi nga nekk Jok yan objectif ngeen am déwén ci championnat bi. waaw yéegaat rek comme dab quoi yéegaat loolu mooy suñu objectif quoi. mi ngi noonu jël final est-ce que mën ngeen koo dajee. Farba ngeen moom ngeen di am final di équipe boo xam ne am taxawaay. non mosuñu daje ak moom waaw. Modou Mbaye mi ngi lay nuyu Mario. waaw merci waay sama. ok merci beaucoup.